ma convoqué dama toog public SN ñëpp ngi ma doon dégg ma ne ko yow laa soxla bul yónni benn booyu procureur yow ñëwal comme yow yaa ma jàppalu bureau la toog nag yónni procureur Sow te dama doon échauffé wu rek ci procureur Sow moom moo waroon ñëw moom ci boppam moo waroon ñëw toog ci taabal ji mais malheureusement Senghor mi yoroon dossier bi di def lu ko neex sax ñëwul procureur Senghor Sow la ñu yónni mu ñëw toog yaakaar naa jëliwu foofu lu ko neex bu Ibrahima Ndoye ñëwoon lay gën a ñaaw parce que réew mi dañoo war a xam ne ragal newul ci réew mi ragal moo fi yeewuwul nguur la day dem lii day dem ana Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall dañ naan ana Jomaay ëllëg te seen bàmmeel yooyu bu ñu fa tëddee teem seede mooy ñëw lii may wax ne ci Ibrahima Ndoye da koy topp bay sëtam te moo ko def de sosonuma ko da koy topp maanaam day dem ba ëllëg mu ñibbi barsàq ay sëtam ay nit di génne naan leen seen maam lii la defoon Abdou Nguer ki ko def nag ki ko wax la bëgg bis bi bu ko xalaatoon dina doon génn ne gendarmerie baleen ko mu dem parce que kii deful dara mais kidnappé na ma comme na ma ko waxee procureur Sow jaay ma doole ba pare ñu may atte di ko fàttelu la taxoon ñu jàpp ma dañoo ñëw ci atte ba di ko fàttelu man tamit ma gën leen a egg li ñu yaakaar ne ci lañ may tëj loolu laa lijjanti ba mu pare ma ne ko waaye yow monsieur le procureur am na loo fàtte ah dafa bi ma ko waxee dafa siggiwaat ma ne ko li nga ma jàppe woon yaa ngi koy fàttelu mu ne ma juge bi ne ma non booy loolu moom passé nañ ko ma ne ko passé yow ma ne ko président yow buñ ma jàpputoon di nga ma mën a àtte is ka dañ ma jàpp indi ma yóbbu ma instruction ba ma def fa 7 mois yow nga doog maa mën a àtte bu loolu amul woon doo ma àtte kon loolu passé la ñuy réglé léegi kii daf maa kidnappé parce que ki bind poste bi mooy Nguer Seul mu ngi nii sama wet moom moo bind def postam mu jiiñ ma ko ne man la wax gendarmerie dem leen wëral ma ñii mu ne ma non vidéo bi laa la jàppee ma ne ko gendarmerie waxuñ loolu de maa nga fa maître El Hadj Diouf nga fa Fatima mi auditionné nañ ko Omar Ndiaye amul kenn ku ñu laaj lu dul poste bi ak ndax Nguer da ngeen a bëggoon a wax ne Nguer daa bëggoon a wax maanaam daa bëggoon a wax c'est-à-dire li ma leen di wax ci Ibrahima Ndoye mooy dangaa bëggoon a wax maanaam samay man liñ ma jàpp yëpp ci daa bëggoon a wax lañ ne woon ak li muy wax day jaxase xelu nit ñi parce que président nee na dem na ba ne ma yow da ngay jaxase xelu nit ñi ma ne ko mais justice nee na bu dut amee dañuy bàyyi waa ji mu dem comme man ci jaxase xelu nit ñi laa toll waruñu maa jàpp bu dut amee rek man war naa ñibbi ci yoon mais fekkee dut amul wóor na ne maa def dañ maa war a tëj moo tax ma ne ko li ngeen dégg Modou Fall di wax noonu ma ne ko atteel sama wax mais bul atte sama xel yàlla suñu borom sax wax naa ko juge d'instruction bi nee naa ko yàlla sax du topp nit ci xel mu ne ma mais boo xalaatee jabaru jàmbur mën nañ la ma ne mu ne yàlla la bind bàkkaar ma ne ko boo fa yàggee def ci sa xel mais bu fekkee yow sa xel da cee def rek nga génnewaat ci mais yàlla du la topp mais justice bu dut amee rek dañ lay bàyyi nga dem mais pourquoi ñu mën a topp nit ci dut dangaa bëgg a def ci xelu nit ñi man xelu nit ñi dama ko moom luy am indépendance ci àdduna xel moo la ko ëpp indépendance kon justice bi dama bëgg UMS xoolaat toogaayam moom balaa wax nit ñi bàyyi leen justice bi ngeen di attaqué moom daa war a procureur bàyyi leen nit ñi ngeen di noggatu moom da war a bind communiqué ne yéen parquet bi bàyyi leen nit ñi ngeen di noggatu magistrat di siège amuñ problème de dinañ siège droit des fois nga def fa yenn mu weer yi ñu bañ la relaxé ñu xaw a rafetal def la benn 3 mois ne la ñibbil fekk tëdd nga ko ba pare yooyu da ngay comprendre affaire état la da ngay nangu après nga def recours mais procureur yi moom maa tay la ñuy def dañuy def maa tay téye la ngay demande liberté provisoire ñu amul dara ñu téye la bu ñu nee war laa àtte dafa am benn vide juridique boo xam ne faaw Sénégalais yi taxaw ci mooy gise bu ñu la notifié procureur da lay téye amul délai te maanaam normalement bu ñu la notifié audience bi njëkk lañ la war a àtte mais da lay téye man notifié nañ ma mu téye ma 4 mois enquête bu jeex ba pare moom mu téyewaat ma ñeenti weer di tendeefal ñeenti weer léegi UMS ana ñoom fu ñu newoon bi loolu di am kon ñoom dama bëgg ñu jubbantiwaat seen toogaay du ma def nag comme Sonko man magistrat buñ corrompre buñ corrompul xawuma ko wóoruma sama yoon newu ci waaye seen doxalin bii moom wóor na ma ne doxalin bi jaarul yoon la preuve lu bees mooy justice français démb wan nañu ne Sénégal yéen seen procédure yi du ay procédure dem leen wuti procédure yu baax parce que mënoo jàppoo nit diw moo ma jox xaalis bi diw mi ko jox jàppoo ko de mooy moom mi ñu jox xaalis bi yow kooku ngay jàpp waa lii lan la lii ko xam nu mu tudd alors que lii nga tuddee ko nga ne lii droit la te ñun code pénal français lañ yor
ci la ñuy atte loi français la ñuy atte moo tax français yi démb jàngal nañ procureur Sylla ak juge d'instruction boobu Pôle Finance jàngal nañ leen ne leen lii du procédure indil leen ñu procédure bu baax ñu jox leen Madiambal Diagne c'est très simple duñ ko yóbbu de parce que kii joxe moom parce que dañ ne blanchiment de capitaux xamuñu fa xaalis bi jóge xaalis bi setul leerul mais am na ko taxaw ne maa ko jox kooku kay xam nañ fu mu jóge kooku taxaw ne na trésor ma jox moo tax ma porté woon plainte trésor ca jamono yooyu ndax nee naa leen Farba Ngom ak Tahirou Sarr nan lañ mën a naxe waa trésor ba jël suñu 125 milliards bu dee sax am na nu mën a neme juge d'instruction bi na pat procureur bi na pat te waa trésor kuy dem kaso ñoo waroon jiitu bu dee kaso war nañoo dem ndax ñoo joxe suñu xaalis muy yéen muy man suñuy impôt buñ ko dajalee trésor dañ ko versé trésor dañ leen a jox ay këyit yu leer naañ ñi ne leen Moustapha Diakhaté bu ñëwee bu leen joxee këyit nangam na ngeen ko jox xaalis léegi ñoom kon xulli nañ ba Tahirou Sarr ñëw ak ay saakoom ak Farba Ngom ak ñoom Dan Sarr ak ñoom Xaadim jël suñu xaalis ñun dem après ñoom ñu toog di ñu xulli ñun ñu war a toppi ñooñu te dañ ne bu bay réeree kay sàmmay fay alors que loolu après ñu toog di seetaan UMS nag loolu laay wax ñu xoolaat ko beneen point bi ci des nag nee nañ tailleur bi warul wax ci finance publique warul wax ci situation presse bi warul wax ci jaay doole gi warul wax ci dara nee nañ daal tailleur bi dafa war dem ñawi alors que ñoom seen jaaykatu nebe daa yeeg seen ancien jaaykatu essence yi am na ñu ko xam ne Bougane Gueye ko fekk fa muy jaayee essence jël ko yóbbu des médias moo fi gën a rëy làmmiñ nga gis ci koo xam ne benn ab enseignant la woon xëy yorob journalam lu naqari nit ñi mu bind Sonko nag benn côté dama koo naw ci benn côté xam ne ñii may waxal ay fenkat lañ naa leen jël utiliser leen comme man mënuma génn di wax yu yéem ñoom ku ma tudd ñu song la parce que ñoom duñ ay gor yàlla moo leen bind ñuy fen Sonko nag naw naa ko ndax moom ñooñu la dajale ngeen gis leen fajar boo nee booy ŋaang Sonko gis nga temps yi foofu sax laay wax juge bi ma condamné ci offense au chef de l'État procureur Ndoye xanaa déggul li ñuy wax ñoom Jomaay fan yi xanaa moom loolu déggu ko de déggul li ñuy yàq président de la république fan yi yaakaar naa man lii ñu ma daan ak les booy yi wax boo ko peesee wax dëgg yàlla day mel ni junneeg téeméer xanaa gisu ko déggu ko moo tax day yàlla day àtte ñu deewul guddi gi may génne guddi gi ma ne suba laa war a génn kaso guddi googu la ñuy saaga Jomaay ba tey jii ñu ngi koy saaga ñoom ñëpp procureur ne pat tey dégg naa dafa woolu Asma Khadija waay lii du réew nan maanaam xale yi li ñuy def ci réseaux sociaux yëpp moom comme bu Asma rek ko ci ñor Asma Khadija rek moo ko ñor ci mu woolu ko ne ko mu ñëw ak li fi ñi wax yëpp liñ def Jomaay ay photom liñ ak ñi toog di ko xas ci plateau yi en direct mais nga xam ne masqué wuñu nëbbatu wuñu moom mu toog ne pat